suñu bëggee défoncer buntu bi ngeen bàyyi leen ñu défoncer buntu bi nopp. bonjour wala bonsoir jaa ngeen jëf dalee na jàmm ci li gën a fës ci tënkum xibaar yi wàllum yoon lañ koy dooree fii ci réewum Sénégal laata booba ñu ngi leen di ñaan bu dee ku bees nga ci chaîne bi nga abonné bul fàtte nga bos cloche notification bi day doole chaîne bi toll lépp lu ñu dugal ci information da ngay bokk ci ña koy njëkk a jot. comme niñ ko waxee ci yoon moom moomee di Barthélémy Dias yoon daan na ko moom nag nekkatul foofu ca conseil municipal même loolee nga xam ne mooy mairie bu Dakar mu nga ca yoon daal di koy perte ca noonee la jaar tey mu amal conférence de presse woo li nga xam ne rek mooy taskati xibaar gi wante la ca ruusandi rek moo di boobee rek conférence de presse laata mu koy daal di continuer la tak déer yi daal di ñëw rek dag ko ñu bàyyi leen ngeen xool li nga xam ne moom la daal di tàmbalee moom Barthélémy Dias. moom du président de la république wante moom jàppee na boppam président de la république te man du ma waxantu laata may dugg ci xam naa balaa may xuus ci conférence de presse bi ma wax leen ko fi tey ku mënul xaar ba 2027 comme ne nga yow yaa am majorité yow ne nga yow yaay borom Dakar du noonu te mënoo xaar 2027 pour jël Dakar moom tamit du mën a xaar ba 2029 pour mën a dëgg peut-être éventuellement président de la république te yàggatul di ngeen ci teg seen bët parce que loolu la gëm ci loolu la nekk te loolu lay dox. looloo nekk ay kaddu yoo xam ne moom Barthélémy Dias débuté na ko li nga xamante ni moo nekk conférence de presse am wante la ca daal di rek toftalu moo di takk der yi ñoo daal di dugg ci salle bi daal di arrêté boobee conférence de presse ñu bàyyi leen ngeen seetaan way xool vidéo bi bu leen fàtte ngeen commentaire ci gars yi. su ñu bëggee défoncer buntu bi ngeen bàyyi leen ñu défoncer buntu bi noppi leen bàyyi leen ñu def suñu point de presse. voilà ñoo ko gisandoo Barthélémy Dias moom moomee nag conférence de presse am wala sax point de presse am ba yeggali ko noonu la ñuy continuer wéy wax ci leneen lu soxal wàllum tàggat yaram fii ci suñum réew moom moomee di Pape Thiaw nekkoon entraîneur Sénégal ñu jàpp ne day demul defi des ba ci kanam kon nag tab nañ ko mu nekk tàggatkatu gayndey Sénégal moom moomee di Pape Thiaw nag mu wuti fii kookee di Aliou Cissé ba tey ñu wéy wax ci wàllum yoon moom Ousmane Sonko mu joxoon plainte kookee di Pathé Mbeng wax jam waxoon nag moo di Ousmane Sonko day weer di neexal li nga xam ne mooy maire yi di leen jox ku nekk 15 millions maanaam fukki millions ak juróom wax coojee moom jégalu na ko tey nee na Ousmane Sonko mu ngay jégalu. ñu wax ci leneen lu soxal wàllum pencum ndawi réew ma foofu ca assemblée nationale suba woon nu lañ leen 10 heures su jotee dinañ fa tase foofu ca assemblée la ñuy waxtaane nag moo jublu ci tas li nga xam ne mooy conseil économique social et environnemental ak li nga xam ne mooy conseil di collectivité territoriale ñaar yooyu nag incha allah suba sañ ca daal de waxtaan ba mu
mu daal di rek yemb dinañ ko tas fii ci réewum Sénégal. am ay avocat fii ci Sénégal ñu bëgg a yóbbu état bu Sénégal foofee ca CEDEAO ngir rek ñu daal di àtte ci tas gi ñu bëgg a tas ñaari constitution yooyu. en tout cas daal fi mu nekk nii ñoom ñooñu daal nañ daal seen débés fas yéene dem foofee ca CNG ak lépp loo xamante ne nii wala sax ONG ak CEDEAO ngir rek naqarlu fa seen njàmbat. yaa ngay jëf mbokk yi foofu la ñuy buralee xibaar yi loolu moo ci nekkoon li ci gën a fës di leen di ñaanal ngeen abonné bu leen fàtte partager vidéo bi like commentaire wax ñu seen xalaat. yaa nga jëf ñu fanaanoo jàmm yàlla def ci gafakaay lu ñu mën di suturloo saa su nekk wala saa wan baawaan ñu fanaanoo ko ak jàmm bu suba.